Shine bright like a diamond. Kune dégué nga Black Beauty hair. Black Beauty model yi la génné ci Tabaski 2022 bi moy Kika. Ñaf dot len ko defati Kika ngi nonu. Yene don like Margot. Margot est de retour. Xolal ma li ci frontal coco et coco plus bi xew. Wow, hey Black Beauty, yen tiaxanu len de. Black Beauty ni la def ak yen ci Tabaski gi. Chanel bu bes bang nonu moy suñu model bu bes bi genn. Regardez bien, appréciez bien ça. C'est le savoir-faire de Black Beauty. Xolal Oprah, yen ñep sop Oprah. Oprah modèle ma ngi ni bi lañu ko jaklel. Oprah ndax safna len jigen ñi ana aha kay am classe ne kenn du ko wax. Oprah ngi nonu bo beugé full lace extension classe chic bon genre machallah frontal transparente xolal ma li ki transparence frontal ñaf ayo yeen ñep la bëgg ngeen wax ci Black Beauty waye nak model bi toj moy model wi taxlen tay wi taxlen am classe chic. Ça, c'est la nouvelle collection Tabaski 2022 de Black Beauty. Black Beauty, nous sommes sur les deux voies de Sacré-Cœur, côté rond-point JVC, 77 653 44 48, ou notre boutique en ville, rue Amadou Hassan Doye, angle Wagan Diouf, immeuble Corsair, 77 876 51 51. Amenuit salon pour bep pose greffage ou la lace. At make-up, 78 312 39 39. Numéro vente en ligne, 77 767 46 46. Black Beauty, que les femmes soient encore plus belles.